quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. noonu bi yàlla joxe nag ne mooy noonu doomu aadama dëgg nee na mooy seytaan kon ku sampaat beneen noonu yaa ko samp waaye bennam noonu la borom bi joxe ne mooy noonu doomu aadama te mooy seytaan inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan moo tax nag lii dëgg yëpp ngir si wut yàqal doomu aadama moom seytaan Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na seytaan ku mat a muslu ci yàlla ci moom nee na wa min ma'azi rabbika al-karim tanju idan min makrihi al-azim deel muslu ci yàlla ngir mu musal la ci seytaane boo bëggee mucc ci pexe moo tax nag ginnaaw ñu liggéey mooy yàq liggéey doomu aadama la muy njëkk a fexeel doomu aadama mooy bàyyi loo ko ak jaam yàlla bu dee julli la muy njëkk a tàyyeeloo doomu aadama mooy mu bàyyi loolu daal bu ko seytaane amee ci nit ki nag moom daanaka jërëtul muy seetwaat beneen kon lu njëkk li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na nañ cee fuglu seytaane nee na ñeenti jëf la ba ci njëkk nee na daf lay njëkk a digal moom seytaane li nga njëkk a digal doomu aadama bi mooy mu bàyyi ak jaamu yàlla su ko xasee am ci moom nag jeex waaye si doomu aadama bi xamee loolu la ba xam ne seytaane dañuy njëkk a tontéewoo ci moom mooy mu bàyyi jaamu yàlla mu jóg nag dem jaamu ci yàlla lu mel ne mu jóg dem di julli bi seytaane du naa ko woon ba léegi day ñëw ci moom ne ko yaa ngi julli mu ne waaw mu ne ko yitte yi dafa bari yitte yi àdduna yi dafa bari soxla yaa yooyu gaawal si julli gaaw doo ko te def yitte yi àdduna loolu itam su ko ca toppee gaawal ko julli nga fërëfee ko ba du matal dara loola itam su ko defee noonu seytaane am na lu ko bëgg waaye su xamee ne loolu la seytaane bëgg ci moom mu tey bi julli ga seytaane naa boobu ba léegi maa ngi koy fuglu ci beneen ñetteelu mbir ma loola mooy lan su fekkee teylu na julli ga ba def ko nañ ko ko waxoon mu nekkee ci julli ga mu ne ko sa julli gi day wax dëgg su ko nit ñi gisoon dañ la naw dañ la jëg dañ la jox wàcc waaye dañ xam ne jaamukat yàlla mën nga bu ko defee su ko defee suñ gistalee julli ga yàqu boobaa itam seytaane am na ko gën waaye su xamee loolu nag xam ne seytaane koy mbir ci gistal mu def jaamu yàlla bi ngir jëm yàlla nëpp ko seytaane naa boo guddee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na seytaane mën ngay négé ca ñeenteelu bi mooy da lay nawloo jëf te dëgg-dëgg man daal xam naa ne jàmbaar laa ndax suñu borom digal na ma julli naa te defe naa ko te anam gam waaye li ma defal yàlla daal xëy na boo nawee jëf yi jëf ci yàlla mu ne nag kon ñeent ci barabay noonu yoo xamante ni kuy jaamu yàlla war na cay bàyyi xel seytaane ngir mën cee mucc te yëpp sellal jëf borom bi daf ko yàgg a digle ci wa maa umiru illaa liya'budullaah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne seytaane ko doy waar ba tax na mu ne boo defee ay rëcc ba def benn ñaaw ci gaawal def bu baax ngir mu fal ko kon nag loolu lañ koy bàyyi xel te roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu yàlla bu metti ga ndax suñu borom jéggal na ko ay bàkkaaram yi jiitoon ak ñoom mujj waaye teewul loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan taxaw guddi dinaa def ba ay tànkam néew soxna Aysa ne ko lu jar bi lu la yóbbee lii sunu borom jéggal na say bàkkaar yi jiitu woon ak ñoom lu tax ngay naan ba say tànk yi nelaw néew nii mu ne xanaa afala akuuna abdan shakuura yàlla ma defal loolu muy ab xéewal kon war naa ko fee sant moo waral man sama naafila yi kon moom nga xam ne xamoon na fa muy mujj ëllëg ndax yàlla jéggal na ko bàkkaar yi mujj ak jamono jiw ñu doon fu ñuy mujj ëllëg fu ñu jëm ndax suñu war a nee na fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir ñaan ëllëg bis pénc comme ñaari kuréel dong nga xam ñetteel kuréel bu jëm aljanna ak kuréel bu jëm sawar danañ ci yàlla kon nag
farlu ci jaamu yàlla jot na gàll ci itam la ca gën a dis jot na ku xam loolu nag ba noppi guddi yi yëpp nga koy daw noonu ci ay bàkkaar fas yéene woo ko bàyyi fas yéene woo tuub boo amee am xel itam jëriñoo te dëgg-dëgg sax bokkoo ci ñu am xel ndax ka am xel dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na woon al kayyisu man daana nafsahu wa amila limaa ba'da al-mawt ñu ne ko am xel dëgg-dëgg mooy ka xeex ak bakkanam ba nopp ko ba def ko ay jaamu yàlla ba noppi mu xam ne ëllëg dee dana ñëw mu bàyyi xel loolu ci jëf ngir lu koy jariñ ëllëg yow ma teew kon yal nañu yàlla boole ci ñaa xamante ni xam nañ solo si dund bi waaye dañuy wëlbatiku jeexal dund googu ci lu neex yàlla ci ay naati la ginnaaw ba ñu juróotee farata rek suñu borom mën na ko yàlla ñu ko defal rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على